salaamaaleykum suñu mbokku téléspectatrice su Jama TV yi ñu ngi nuyu ñëpp ku si nekk si turam ak santam di ziyaare ñëpp di nuyu ñi nga xamante ne ñoo ñuy suivre fépp foo xamante ne télé bi yegg na fa fu mel ni diaspora bi ñu ngi leen di nuyu sous région bi ñu ngi leen di nuyu waa banlieue bi bàyyiwuñu fenn foo xamante ne rek ñu ngi ñu fay seetaane nuyu nañ ñëpp. ku lim nee nañ da ngay juum mbaa doo matal donc bàyyiwuñu waa Wakaam bi nga xamante ne fi la ñu bàyyi ko di nuyu kilifa diine yi kilifa aada yi ndey ji réew imam bàyyiwuñu kenn di sàkku si ñoom ñaan ñu ñuy ñaanal saa su nekk donc di nuyu suñu waa kër sama yaay maa ngi koy nuyu di ko ziyaare di ko ñaanal gudd fan ak wér di ñaanal képp koo xamante ne rek yaa ngi seetaan Jama TV yàlla defal la jàmm comme fekkaat nañu si jàmm tey di lundi incha allah ñu war a indi beneen thème bu bees comme niñ koy defee à chaque fois rek chaque lundi waaw di nuyu tamit ñi nga xamante ne ñoo ñuy accompagner à chaque fois ci émission bi duñ ci fàtte ku mel ni madame Diarra ku mel ni sama yaay Maymouna Sy sama grande sœur Maymouna Sy ak ki nga xamante ne moom mooy Adja May Thioune Diallo duñ ko fàtte di nuyu sama yaayu bopp Adja Salimata Lay duma ko fàtte à chaque fois rek suñu xel day dem ci moom donc ñu ngi nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan oustaz Mbaye ñu ngi koy nuyu bàyyiwuñu kenn koo xamante ne rek ñu ngi doon bokk ak yow plateau ak invité yi fi jaar yi bàyyiwuñu kenn donc damay jox kenn ci ñun ci suñu invité yi nga xamante ne tey defe naa kenn du ko présenté Wakaam kuñ ko wan di nga ko xam ci wàllum politique mi xam nga ko aussi ci wàllu dëkk Wakaam xam nga ko ci wàllu liggéeyam ak ñi muy ñafe ci Wakaam muy Ouleye Ndiaye ñëpp xam ko ci Ouleye Ndiaye APR Ouleye maa ngi lay nuyu di la ziar di la jox sa wàccuwaay di la wax nga nuyoo présenté wu. asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku nekk ak sa tur ak sa sant Fatou maa ngi lay nuyu nga ma jël nuyoo bi nga wesaareel ma ko si waa Jama TV maa ngi nuyu sama nenne tuuti bi nga xam ne moom laa bokkal plateau bi maa ngi nuyu sama yaay di koy gërëm di ñaanal sama papa yal na suuf oyof si kawam. maa ngi nuyu ñi nga xam ne moom laa bokkal politique bi muy góor muy jigéen bàyyiwuma kenn maa ngi nuyu kilifa aada yi ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu bàyyiwuma kenn ñoom ñëpp nuyu naa leen may nuyu ñoom juga baa mi ma àndal fii ak ñoom xuray ñi nga xam ne ñoom ñoo ma gunge si maa ngi leen di nuyu bu baax a baax bàyyiwuma kenn parce que ku lim da ngay juum bu ma jógee foofu may nuyu sama leader mooy président Macky Sall maa ngi koy nuyu bu baax a baax ma koy ñaanal yàlla lépp li nga xam ne moom la sumb ci dëkk bi yàlla oyof pour mu mun koo eggali ba pare deuxième quinquennat yàlla dimbali ñu mun koo jot ñu mun a eggali liggéey bu muy def mu mun koo eggali jërë ngeen jëf. incha allah lay fay Ouleye macha allah présentation bi rafet na kontaan nañ si trop ñuy bàyyi suñu deuxième invité muy Ndiaye Faye Diouf li ko yàq rek mooy sant bu naqari mënoon na sant Ngom donc Ndiaye ñi ngi koy nuyu muy xale boo xamante ne macha allah moom tamit dañ na xale bu loxoom setee mu mën a bokk ak ay magam donc moo waral mu mën a teew tey ci plateau bi ñu bokk plateau bi war a waxtaane li nga xam ne mooy thème bi ñu indi tey Ndiaye ñi ngi lay nuyu di la dalal si Jama TV. maa ngi lay fay di la nuyu Ndioufa kontaan naa trop ci invitation bi. asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp. di nuyu sama maman bii ma jàkkaar lool. kontaan naa si ñëpp vraiment maa ngi nuyu sama yaay nuyu sama famille nuyu samay doom nuyu ñëpp. voilà ñu commencé ko ci bisimilahi rahmaani rahim ñu yeggale ko alhamdulilah rabil alamin maa ngi nuyu ñëpp. macha allah ñu ngi lay fay moom tamit may kontaan bu baax si ki nga xam ne moo ko fi yebal muy Maymouna Sy lépp lu may def aussi moom mu ngi ciy dugal loxoom di si jàpp bu baax a baax à chaque fois rek soo ko woowee defe naa ci say service rek du sax hésiter. donc maa ngi nuyu Maymouna Sy mi tax nga teew fi di ko ziyaare bu baax ñuy dugg tamit ci thème bi rek comme dañu yéex a commencé balaa ñuy gën a tardé ku nga xam ne Ouleye jamono bi dafa toll foo xamante ne ni thème bi ñu indi tey muy Samba Allaar donc dañ ne Samba Allaar àll bi moo lay gërëm waykat bi ne ko soppil jikko ndax dama xam ni tey dafa bëri ci Samba Allaar ci côté bu nekk la biir kër gi
liggéeyukaay bi marché ba fépp foo xamante ne nit ki war nga jël sa alal dugal ko fi mu war a dugg wala sa xam-xam wala loo war a def jariñoo ko ñi nga xam ne ñoom nga ko war a jariñ génn ci àll bi pour di ut yaama neex defe naa loolu lu ñu war a xoolaat la te dafa bëri ci dëkk bi danga ciy gis ba ci borom kër boo xamante ne tey am na matadi gu toll ni ci ñi koy def am loo war a defal sa waa kër wala lu séq ak ñoom mënoo ko xëy na matal yàlla moo ko mën mais doo ko def boo génnee ci àll bi ñu yëg ne yaa ngi def lu nekk yaa ngi maye yaa ngi xam nga dafay bëri donc ñuy delloo si waat xel yi si wax ni rek bay si sa wewu tànk donc Oulaye tey loo indi si Samba Alar. waaw man lu ma indi si Samba Alar Samba Alar boo ko déggee rek mooy ron xam nga ron boo ko jiwee ron dafa gudd fu mu war a def keer du fa def keer fi nga ko saxal foofu du am keer day dem feneen fa lay defi keer Samba Alar nag mooy lenn dangay nekk sa biir kër doo jàppale sa waa kër luñ la laaj nga ne awma luñ ma laaj nga ne mënuma boo génnee si biti ngay xool yaa baax di génn di wone di joxe ngay def yëfu ngistal te boo duggee sa kër nga mel ni gaynde doo leen nangu toppatoo doo leen mën a xool loolu mooy Samba Alar. li nga indi rafet na te macha allah gàtt na am na solo maa ngi woo ñi nga xamante ne rek képp koo xamante ne bëgg nga participer ci émission bi mun nga dugg en direct 78 116 82 38 nga def direct pour mën a jot Oulaye Ndiaye wala Ndiaye wala nga jot ma pour participer ci émission bi donc Ndiaye gis nga li ñu indi tey ci Samba Alar. defe naa nee naa thème la yoo xam ne bu ñu teewee fi di si wax sax mën nañ fi yendu te duñu pare parce que dafa bëri dafa yaatu ndax it tamit ana nit koo xamante ne tey dañ naan bay sa wewu tànk nga génn dëgg la mun nga defalaate kenn terew ko mais gisoo ne looy def rek danga ko war a tàmbalee si sa bopp dëgg la Diouf nit lépp looy def ci àdduna danga si war a jiital sa mbokk dëgg la avant tout parce que mbokk kenn mënu koo jënd peut-être mën nga jënd lu nekk ba mu des ñi nga bokkal wala papa wala yaay mën nga jënd lu nekk ci àdduna ba mu des ñi nga bokkal li nga bokkal mënoo koo jënd ci àdduna déedéet moo tax nag nit lépp loo am ci àdduna balaa nga koy génn di ko dem defe ji feneen da nga war a jiital ñi nga xamante ni ñoom nga bokkal ñi nga xamante ni ñoom ñoo sës ci yow te Samba Alar nekkul rek ci joxe Samba Alar dem na ba ci jëkkër ak jabar parce que da ngay gis tey nit day am jabaram du mën a wax sa jabaram chéri wala je t'aime wala bébé affaire yooyu non non day su amee gel nag da ngay gis day dem ci gel bi sax di ko wax ay bébé affaire yooyu lu mu daawul wax jabaram li nga xamante ni du ko wax jabaram sax day dem di ko wax gelam mais loolu Samba Alar la nekkul nag ci joxe rek comme li nga fi indi ni Samba Alar nekkul rek ci joxe xaalis xam nga Samba Alar dafa bëri lu mu ëmb te ci côté yépp la ci côté yépp la te dafa bëri ci famille yi ba nga xamante ni mooy loolu ñëpp a ngi koy jooy ñëpp a ngi koy jooy da ngay gis ñi nekk ci yeneen dëkk yi dañuy am fii seen mbokk war leen a defal xam nga war leen a defal mais ñoom dañuy préférer defal keneen que defal ñi nga xamante ni seen ay propre sœur lañ wala seen propre frère lañ te loolu baaxul gars yi yeewu leen Samba Alar amul benn njëriñ tey jii boo feebaroon tey ba sonn say mbokk ñoom ñooy sonn ñooy njëkk ci yow voilà say mbokk ñoom ñooy njëkk ci yow ñi nga xamante ni yow danga daan jéggi say mbokk di dem ci ñoom fii lañ lay teg say mbokk ñoom ñooy ñëw ci yow malgré que mosoo leen defal dara mais ñoom ñooy ñëw ci yow parce que benn deret la moo tax gars yi yeewu leen ngeen toppatoo seen yaay yi ngeen bañ a toppatoo yaayi jàmbur toppatoo seen papa bañ a toppatoo papa jàmbur mën ngeen toppatoo sa papa jàmbur mais na njëkkee si voilà sa kër na jiitu ci seen kër ba pare avant tout parce que nee nañ nit buñ nee baax na laaj leen mbokk yi ba pare c'est important voilà gars yi yeewu leen voilà macha allah dañ ne comme li ma la wax rek sànq dëgg moom mag mun na ko for xale mun na ko for te li nga fi wax dëgg kese la ndax itamit gis ni
yow am nga lu la war sa biir kër mën nga defal jàmbur parce que Dëgg la. jàmbur dina mbokk dinañ na dëkkandoo waaw xam nga du jàmbur te jàmbur tamit yaakaar la am ci yow ba ñëw dëgg la xëy na la mu yaakaar dafa yaakaar ne bu ñëwee nga fajal ko ko dëgg la waaye soo koy def na fekk sa biir kër am koo xamee soxla na da ngay gis koo xam ne tey day soxla sa biir kër ñëw laaj la nga ne ko yoruma dëgg la fëgg say pos yëla bu nekk laaj rek ngeen di def wallaay dëgg la nga génn si biti maye fa loo xam ne bu génnee fitam day dem maa la wax loolu mais loolu ci wayadi la bokk xaw ma matadi ulay ci matadi la parce bokk que nit ku nekk looy def ñu jël ki nekk si ligne bi allo allo oui wàññil télé bi wala rajo bi wàññil télé bi dem na c'est que pour ñuy woote soo buggee di woote di déglu sa bopp doo mun a am accès ci kii bi soit li ngay wax ñun duñ ko dégg moo tax képp kuy woote rek na wàññi téléem ba mu sës nga xam ne daf ñuy déglu su paree mu dégluwaat ci télé bi mooy gën a leer daal donc Oulay comme liñ doon wax rek li Njaay wax dafa am solo parce que tamit kenn neewul doo dimbali kenn mais looy def tàmbalee ko ci sa bopp am na kër yoo xamante ne seen waa kër yi ñi ngi souffrir ñi ngi am lu leen metti ci seen borom kër yi ci loo xamante ne lu leen war loolu ak seen soxna yi walla seen doom yi wallaahi duñ ko matale ñu jël ki nekk ci ligne bi waa allo salaamaaleykum. waaleykum salaam. maa soxna si nuyu nañ la. ñu ngi lay fay bu baax noo tudd ak fooy wootee. maa ngi wootee Wakaam. noo tudd. maa ngi Mati Ndiaye bi doomu Ulay Ndiaye. Mati noo def ñu ngi lay dalal ci Jama TV. waaw ñoo leen fay ñu di leen nuyu. ñu ngi lay fay Ulay ñu ngi lay dégg. yaay ji ngeen invité noonu yaay ji mata invité la wax dëgg yàlla. macha allah. yaay ji dimbali njabootam. yaay ji def loo xamante ne te woowul ay njabootam waxtaan ak ñoom. dëgg la. yaay jooju noonu lépp lu muy def dana woo ay njabootam. laaj leen seen abi ba pare balaa moo def. kon moom du Samba Allaar. waaw moom du Samba Allaar alalam da koy jox njabootam jox la ko yaayam. jox la koy rakkam jox la ko ñam ko war a jox. door ko jox li ci biti. macha allah. waaw kon maa ngi koy ñaanal gudd fan. ak wér gu yaram. amiin yaa rabbi moo xam li mu bëgg yàlla ko yàlla defal ci barke Seydina Muhammad. amiin yaa rabbi man maay taawam bu jigéen mais yaay kilifa bu mag kilifa la. waaw daw na ko sonn ndax njabootam ndax famille. jigéen bu mën góoram noonu. macha allah. kon yàlla ko yàlla defal jàmm. amiin yaa rabbi Mati. allo. waaw ku woote nag il faut nga wax ci thème bi tuuti. Samba Allaar la ñu indi tey. waaw. ma ne ko Samba Allaar loo war a def sa kër comme yow joxe nga exemple ci sa yaay. mais da ngay lancer appel par rapport ak ñi nga xam ne rek dañuy am lu ñu war a def duñ ko def di ko def ci àll bi. man moom pour man nit moom loo war a def. def ko ci sa njaboot. def ko ci sa waajur. def ko ci say rakk. dëgg la. door a defal ñeneen. dëgg la. ndax boo dëkkalul na leen dëkkal sa biir. dëgg la. jàppale woon ñeneen boo jàppale ñu si ginnaaw gi si àll bi tam moo zéro yëpp. ndax yàlla nee na dimbali say jaboot dimbali say waajur dimbali ña nga bokkale pare doo leen dimbali mu si àll. boobaa nga yar tiyaaba ci moom. dëgg la. te nit tam looy defit du si def ndax gis sa defal te yàlla rek tax. waaw loolu daal laa ci gis. macha allah li nga indi rafet na ñu ngi kontaan bu baax ci sa dugg. am na solo. merci beaucoup. waaw Ulay Mati dégg nga li mu wax macha allah indi na lu rafet ndax it dañ ne buñ nee diw baax na ñu ne est-ce que ay mbokk ma ko wax te sa doom moo fi wax lu baax ci yow suñu indee te mu Samba Allaar mu gis ni yow li ngay def sa bopp nga ko commencé ak say mbokk door ko génnee kon dangaa dugg ci thème bi donc looy wax ci Mati li mu wax. waaw li may wax ci Mati ñoom tamit ay doom yu baax lañu. doom ñu neex a jur. doom ñi nga xam ne dañ maa déggal. parce que tey di nga gis nañ fii ñu bari da ngay jur sa doom. nga ñëw nga ne leen jaar leen fi ñu ne ñu jaaruñu fi. wala defal lii duñ defee loolu. mais ñoom ñëpp dañ ma déggal. muy góor muy jigéen ñoom ñëpp ma déggal vraiment. dëgg la waaw. ñu jël ki nekk ci ligne bi allo. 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 allo.
allo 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 kooku dem na donc Ouleye ñu bàyyi la nga yeggali téléphone yi moom defe naa ak kii bi ñoo ànd. dëgg la li ngeen wax ci Samba Allaar loolu dëgg la man damay ne man jigéen bu ma nekkee jigéen bu ma ñeewul sa aaw du ma dugg ci yow. dëgg la parce que tey jigéen ñu bari dañu war a yeewu. da ngay gis góor bu ñëwee di lay doxaan di lay financer xaalis bul xool xaalis bu mu lay jox. da ngay xool ci aawam nu mu téyee aawam man bu ma ñeewul sa aaw du ma dugg ci yow. parce que ñu gën a bari dañuy ñëw duñ defaral seen jabar dara. bu ñu demee di doxaan di financer di def lu ne. te ëllëg boo takkee kooku tamit li nga def sa aaw rek moom nga koy def. kon nag dañu war a yeewu. te nit ki boo deewee tey avant kenn sa mbokk yi ñooy ñëw. même sa dëkkandoo yi bu ñu ñëwee ba pare dañu ne balaa ngeen di laaj ana ay mbokkam. ay mbokkam ñoo lay dugal ci biir pax. dëgg la kon nag avant tout. njëkkeel ci say mbokk. njëkkee ci say yaay. macha allah njëkkee ci say famille ligne bi. c'est important. am na solo. allo. allo allo. allo oui. waaye man la Jukka Ba dëkk Wakkaan. ñu ngi invité ku baax ñu invité bu ngeen defee ci Samba Allaar. daf leen organisé ci buntu bi kaw. dëgg la. dafa baax. jàppale ay mbokkam. jàppale ay doomam jàppale dëkkandoo. wóor na yàlla yére bu ñu sol sax boo ko ne dépense bi suñu ko def na ko ci àll bi. ku baax la ku jàppale ay nitam. macha allah. ku rafet xol. wallaahi oloon bu baax oloon bu gore oloon jar bi. dara du ko boole nit. bugg ay mbokkam nag bugg ay rakam. lépp la jàppale. macha allah. looy def commencé ko ci sa bopp ak say mbokk de du Samba Allaar kon nag tey Ouleye am nga ci part am nga ci wàll bu baax a baax. ndax say mbokk ñoo ko wax. waaw. allo. waaw allo. waaw maa ngi lay dégg. waaw ma ne ku baax ku jàppale ay mbokkam. waaw ku gore. allo. macha allah Jukka ñu ngi lay dégg. waaw kay merci bu baax nga ko jàppale ay mbokkam te yërëm ay rakam wóor na yàlla. waaw. kontaan nañ bu baax ci sa dugg. waaw bu baax ko jarawoo. ma ne ko kontaan nañ bu baax ci témoignage yi. waaw kay merci kontaan nañ bu baax Jukka. donc Ouleye comme niñ koy dégloo rek parce que man nee naa ku nekk ci télévision nga nekk jàkkaarloog àdduna nit su sañee am sañ-sañu di témoigner nit lu dul dëgg. xam nga kooku yow la rek mais dama ragal ni nit ñemewul lu mel noonu kon li ñuy wax dafa nekk sa jikko moo tax ñu koy wax donc loo jàpp si li nga xamante ne tey jii say mbokk ñu ngi koy seede si yow par rapport ak thème bi ñu indi muy Samba Allaar ndax ku nekk xam na ni bëri na loo xamante ne yaa ngi koy dox ci wàllum lépp looy jot ci affaire mbooloo ñu xool ndax itam yaa ngi jaar fi nga war a jaar ak di jàppale ñi nga xamante ne aussi yaa ngi leen di jàppale nit yi di woote di ko témoigner yow loo xam si loolu. ñoo ma gën a baax dañoo baax rek wóor na yàlla man mënuma leen fay. fu ñu jóg ñu ngi ak man ñu ngi sama biir kër ñu ngi fépp fu ma dem ñu ngi ànd ak man. te bu leen neexoon ñu ne ñin rek ñooy ñëw kër Ouleye du ñu dem kër Ouleye. mais ñoom seetuñu loolu. foo leen gis ñu ngi ak man foo leen gis ñu ngi ak man. xam nga loolu ñoom ñoo ma gën a baax. man mënuma leen fay yàlla laa leen bàyyil ñoom Juga Ba ñoom ñëpp. yal na leen yàlla fay surtout Juga boo waxee dañuy ne sama takkamtaan la. kon nag moom tamit lu mu bëgg ci xolam yal na ko koy yàlla defal. yaa barke Cheikh Tidiane. amiin yaa rabbi. te mu Samba Allaar bi tamit ma ñëwaat ci. gis nga nit lépp looy def na nga ko def ci kaw sutura. man Ouleye dama ne nit buy ñëw ci man. di ut dara ci man maa ngi ñaan yàlla bu fekkee bu ñëwee sama kër mënuma ko fajal ci kaw sutura yàlla bu mu egg si sama kër parce que yaakaar tamit dafa foor nit yaakaar la ñëw ba sa kër nga tas yaakaar man mënuma loolu daf may diis torop maa ngi fàttaliku benn bés sama doom bi nekk Canada maa ngi koy nuyu par passage maa ngi koy nuyu bu baax a baax dama génnee dépense ma ñëw ma ne ko kaay dem marché boobu la weer bi door a kii noonu am ko egsi
daal di dugg ma entré ko ñu toog si salle bi mu ne ma Ouleye ma ne ko yow laa seet si woon tey dara amul. ma daw woowaat sama doom ji ma ne ko Aïcha kaay mu ñëw mu ne ma yaay bàyyi ma dem day na ma ne ko kaay. mu ñëw ma ne ko ana li ma la joxoon mu ne mu ngi nii ma ne ko jox ma ko. mu daal di ma ko jox mu ne ma yaay ma ne ko indi rek. moo ñëw fekk kooku fu mu toog waruma ko wax sa mais dama bëgg a xam lépp lu ñuy def. ci kaw sutur la. dëgg la mu ñëw ma ne ko am jëlal nga dem marché. mu dem sama doom bi ne bi kooku demee mu ne ma waay yaay li nga kii ma ne ko waaw kii daf ma yaakaar yàlla romb kër yu bari. ma jox ko mu ne kon yaay ñu teg soom bi. sama doom bu jigéen bi nekk kanam mu ne ma yaay ñu teg soom bi biir du fen. waaw. balaa muy wax ñu teg soom bi am ku ñu woon kooku. dafa am lu ma ko abaloon mu doon tukki doon mottali paasam. ay mbokkam ñu ngi may dégg ci télé laa ne. mu war a dem am loo xam ne ñu ne il faut kontam am dara. dëgg la te kontam nangam moo ci nekk motul. ma ne ko suba nga ñëw suba mu ñëw ma yëkkati jox ko fàtte naa woon loolu. xam nga rek boo amul kayit munoo liggéey munoo def dara mu dem ba yàlla ubbil ko buntu wërsëg jour boobu la ñëw. di laajte ba ñu indi ko fu ma dëkk. ndeysaan. ba mu ñëwee toog mu nuyu ma fay ko mu ne ma xàmmee nga ma ma ne ko déedéet kon de gañe nga ma mu ne ma meer xàmmeewuloo ma ne ko déedéet xàmmeewu ma la mu ne meer xool ma bu baax ma ne ko xool naa la mais xàmmeewu ma la. mu ne man maay ki nga mottali woon xaalis bi ma doon dem. ma ne ko mu ne ma waa wóor na yàlla xoola dafa yëkkati xaalis boobu fay ma mayaan ma duubul. ndeysaan macha allah. mayaan ma duubul. mu daal di dem sama doom bi ma ne ko gis nga yàlla ñëw na. moo tax booy def lu baax. dëgg la. yàlla dala koy fay. dëgg la mais nag na fekk na nga def ko ci kaw sutura. exactement. xam nga yàlla lu mu bañ. yëfu ngisal. dëgg la ngay may nit pour gis leen ma. ñu jël ki si ligne bi. salaamaaleykum allo. allo maa def. maa ngi fii. nuyu naa leen. ñi ngi lay fay noo tudd ak fooy wootee. man Ndeye Ndiaye. Xuray. Ndeye Ndiaye. Xuray. Njaay waaw. Ndeye Ndiaye. Xuray Ndiaye waaw ñu ngi lay dalal. waaw Jama TV. waaw kan nga invité bi sama njëkkee la. sama mag la. sama mbokk la. dëgg la. sama doomu Ndiaye la. dañu kontaan tey si bés bi. dëgg la. ñun nag balaa jàmbur wax mbokkam moo njëkk a wax. wax dëgg yàlla nit bu baax la. nit bu yërëm famille. dëgg la. ñun di yërëm yaayam. ñun di yërëm rakkam. wax dëgg yàlla ñun ñëpp lu ñu am ñu bokk ak ñun. dëgg la. ñoom nag wax bés bi tey boo wootee ba fii. dañuy kontaan. dañuy dégg. ñun nag moom lu ñu am. ñu sant yàlla sant waajuram. dëgg la kon nit bu baax la. waajur bu baax lay am. macha allah. suñu nijaay yi. yàlla yërëm ko. amiin yaa rabbi. yàlla afal jàmm. amiin yaa rabbi. ñu ko def ci àdduna yi. mais moom yàlla gunge àggal. amiin yaa rabbi. yaa tax ci Seydina Muhammad. salaam. moom nag bu lee. wax dëgg yàlla. lu ñu am bokkal ak ñun. dafa séddal ak ñun. bàyyi ñu benn bés. dëgg la. léegi nag loolu rek la ñu ñaanal yàlla kontaan. ñu xamal la tey la nga def ñu mbir na ñu. alhamdulilah rabbil alamin nga sant yàlla ak ñanante. ñun looy am nga sant yaayam ak baayam. dëgg la tey kontaan nañu trop. ba mëntu ma wax. dugg bi rafet na macha allah mama li nga indi rafet na trop donc Ouleye ngi lay dégg. di rafetlu say kàddu ak sa dugg ak li nga seede si moom. parce que comme li may wax rek diw baax na ay mbokkam ñoo ko wax. te liñ fi wax lépp ay mbokkam ñooy oote ñooy wax. kon te li ngeen témoigné lu rafet la macha allah. parce que thème bi ñu indi Samba Allaar la te defe naa ku say mbokk gërëmul. defe naa àll bee lay gërëm te tey ay mbokkam ñoo dugg di ko gërëm kon. ñu ngi rafetlu dugg bi bu baax. jërëjëf. merci beaucoup jërëjëf. macha allah Ouleye comme niñ koy waxee rek. nee naa comme li ñuy wax rek ñi ngi dugg di témoigner par rapport ak lu rafet li ngay def ak ñoom.
donc macha allah seen xol moo sedd. ndax it nit amoo lu dul aussi waxal nit lu baax. soo mënul nga noppi. donc looy wax si àggaleel li nga doon wax sax si par rapport ak Samba Alar ak xale bu góor bi ñëwoon indil la xaalis bi. waaw maa ngi gërëm ci génn nii ba pare. sama jabaru mag la. mooy aawam. muy aaw bu baax tamit. aaw boo xam ne dafa jàppale sama mag. man tamit lépp lu ma am tamit dama koy bokk ak ñoom. parce que awma lu dul ñoom. gisuma lu dul ñoom. avant tout ñoom la. kon nag maa ngi koy gërëm maa ngi koy sant. li ma doon expliquer bi waa ji ñëwee nag jox ma enveloppe bi mu ne ma lii mooy li ma abaloon lii man maa la ko ci tegal ma ne ko déedéet. joxuma la pour boo ñëwee nga may duubul nga may yokkalaat déedéet defuma loolu dama ko defoon ngir yàlla tax parce que bëgguma woon nga perte sa billet bi man képp ku ma jur muy sama doom ak doomu jàmbur doom géej rek la dañuy weer kenn xamul kuy weeri loolu moo tax ma def ngir yàlla parce que tey loo def doomu jàmbur calculer sa doom bu génnee lu raw loolu lañ koy def mais nit ñu bari xameewuñu loolu nit ñu bari ñu ngi def fii ay doomu jàmbur fekk xamuñu loolu gis nga loo lebal doomu jàmbur sa doom bu génnee moom lañ koy fay loo def lu baax sa doom bu génnee lu baax lay am kon nag nit ñi nañu sax si lu baax ñuy def si lu baax kooku bi ma ko waxee mu ne ma mère fayantewuma la da man maa la ko may ak xool bu sedd guy mu ne man maa la ko may man maa la ko jox mère jëlal te bés ni si tey sama yaay ngay doon dara du ump lépp fu ma toll di nga ko xam mu jox ma numérom ba bitum réew xoolal tabaski day jot wóor na yàlla damay jékki-jékki rek mu ne ma maman ma ne ko kan la mu ne am na lu ma la dugalal ma ne ko lan mu ne ma waaw ma ne ko man tegu ma lay mu ne nee naa sama yaay nga yaay sama deuxième yaay fu mu nekk nii xam nga loolu lu baax rek def lu baax kon nag nit ñi nañu sax si lu baax ñuy def lu baax bu ñuy mayee nañu mayee si kaw sutura ñu bañ a mayee pour affaire ngisal yàlla bugg ko boo ko defee moog zéro yam amoo si lu baax amoo si dara kon nag nañu defar si sutura nit bu ñëwee wax la soxlam boo ko mënul fajal wax ko ci kaw sutura mu dem mais bu génnee gis ngeen diw si man la ñëwoon pour ma jox ko mais mënuma ko te loolu dafa bari ci àdduna bi kon nag nit ñi nañ delloo seen xel ci yàlla ñu xam ne kenn dëkku fi ñëpp fii jóge kon nag loolu laa amoon man lu ma ciy waxaat ba ci kanam en tout cas message bu am solo la indi Ndiaye parce que li mu wax rek moo ci nekk nit ki booy def na la yàlla tax di def te bu ci ngistal bokk tey li mu lebal la kooku lu baax la te lu mu séq ak moom la ba pare li gën a am solo mooy dafa def fàtte dafa def fàtte te loolu moo jafe nag parce que nit yi lu bari looy def ngistal lañ siy dugal ñu jël ki ci ligne bi allo asalaamaaleykum aleykum salaam wa rahmatullah soxna si na nga def maa ngi fi rek man la Diaw Sow ak Fane Cité Abidjan sama xarit nga invité muy ulay waaw sama xarit lay Njaay jaata xol bi dafa rafet dafa baax après el ñu xamante waaye wax dëgg yàlla masha allah ku baax la ku gore la ku bëgg doomi aadama la dëgg la ku fonk doomi aadama la bëgg ay mbokkam wax dëgg yàlla de génneeni nit ci président Macky lañ xamante waaye kenn rëcciwu ko waaw wax dëgg yàlla masha allah dafa baax dafa gore te dafa am yitte ci doomi aadama dëgg la ñu ngi koy gërëm ñu ngi koy sant loolu yaay amul morom masha allah mooy suñu responsable des femmes nag Wakaam mais bu baax la daal masha allah sama xarit la sama doomu ndey sama lépp la bu baax lépp la xool ko doomi aadama bëgg ay mbokkam tamit wax dëgg yàlla masha allah waaw après bi moo tax ma xamante ak moom waaye masha allah bu baax la wax dëgg yàlla 2008 lañu xamante parce que boobu ba léegi masha allah wax dëgg yàlla te yàlla na yàlla yokk ànd bi amiin yaa rabbi moom moo xam lu mu bëgg yàlla na ko yàlla may ci barke Muhammad wax dëgg yàlla masha allah borom baax la masha allah yéen tamit baax ngeen parce que kuy seede sa waaw ay mbokkam jërëm ay xaritam jërëm moom masha allah wax dëgg yàlla borom baax la kuy seede sa mbaaxu waaye daal kenn gënu borom baax la daal moo nekk suñu responsable ak waxtaan waaye masha allah daal yàlla daal lañ koy bàyyee kontaan nañ bu baax waa kay jërëjëf kontaan soxna si si ak seede yu rafet yi masha allah parce que wax dëgg yàlla lu baax rek lañ fi waxte yaa baax mënul weesu yaa baax daal
donc kon Ndiaye ñu dellu si waat rek si liñ doon waxtaane parce que li mu expliqué dafa am solo nee naa lépp looy def te ngistal bokk si lépp lu ngistal dugg rek baaxul te amaana tey ba muy jàppale kooku pour mu dem du ngistal la taxoon ndax kon bu doon ñëw dina ko reconnaître wala dina koy yónnee ay message que li ma la joxoon donc def te yàlla tax am na def te yàlla tax rek am na kon bu ñu indee Samba Allaar témoignage yu mel ni dugg si kon dafay am solo waaw loolu lu am importance la te maman maa ngi lay delloo njukkal bu baax a baax parce que c'est important nit ñu mel ni yow si jamono ju ñu toll nii dafa jafe bariwul yow foo toog rek del wax amin parce que xam naa ni doomu aadama yi ñu ngi lay ñaanal te loolu c'est important ñun aussi ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér gu yaram amiin yaa rabbi nga fekkee lépp sa njaboot yi yàlla defal leen jàmm may leen lu kawe sa njoot ñu ngi la koy ñaanal bu baax a baax parce que li ñëpp wax tamit mooy dëgg voilà nit moom bu baaxee ba ñëpp di ko wax parce que loolu mooy dëgg moo tax ñu reveniraat ci thème bi muy Samba Allaar man gis naa koo xamante ni dafa yor jabaram sëy si ci kër mais li muy defal famille jabar ji du ko defal famille wam xam nga loolu tamit nañ waxante dëgg yow sa ndey ji nga xamante ni moo la ëmb sukk jur la sonn ci yow bi nga nekkee xale ba yàlla def nga am teraanga nga war a teral sa ndey ngay dem di teral ndeyu jàmbur loolu ci lan la bokk mooy première catégorie Samba Allaar exactement parce que ku njëkkewul ci say waajur leneen loo def du saf safewul moo tax ma naan toujours gars yi dañu war a yeewu te tey jii sa ndey bi la jur sukk jur la bu la ñaanalul sa dara du baax déedéet mën nga di dem da nga yaakaar yow yaa ci nekk mais nekkoo ci gars yi nañ yeewu jéem a revenir xam nga di dimbali seeni ay famille dimbali seeni ay mbokk avant tout àdduna amul benn solo Ndiaye li nga wax sax doguma la mais tey ji booy dimbali keneen ku dul say waajur jour boo amee problème say waajur ñoo lay taxaw ñoo siy taxaw lu mu metti wallaahi du la bàyyi di nga gis koo xamante ne dafay abandonné famille wam ndax beneen famille dëgg la mais soo demoon tey ba yàlla teg ci yow gàllankoor nga feebar wala dara jot la dañ lay évacuer pour say mbokk nga jëm si moom nga abandonné say jabar li kii ne ku ñeewul sa aaw waroo dugg si moom dëgg la da ngay dugg si nit ñu xawma dañ lay naawtal xawma nan lañ lay def doo comprendre ba nga topp ñooñu mais boo demee ba problème am dëgg dañ lay delloo si sa kër nga ñëw ak gàcce nag te gis nga li ma si gën a jaaxal ki tax nga bàyyi say mbokk moom mu ngi jàpp ay mbokkam ak ay jàpp mbokkam matadi weesuwul loolu kooku mu ngi jàpp ay mbokkam ki tax nga bàyyi say mbokk kooku mu ngi jàpp ay mbokkam matadi weesuwul te tey jii bu demee ba naqari moom day dellu ci ay mbokkam bàyyi la ak say mbokk bu baax sax moo tax nag c'est important ku nekk war a jàpp sa deret jàpp sa mbokk mais dama ne est-ce que réellement nit ki buy def loolu dina conscient que ni waa des fois nag doo comprendre daal parce que nit ku mën a matadee noonu des fois affaire bi du naturel parce que si jamono juñ toll ni ñëpp xam nañ li xew ci dëkk bi des fois du naturel des fois da ngay gis jigéen boo xam ne day jàpp jëkkëram naawtal ko def ba nga xamante ni du mën a defal ay mbokkam loolu kese moo fi bari subhanallah moo tax doy na waar daal en tout cas li nekk si dëkk bi yëpp li fi nekk yëpp kenn mënu koo wax Ulay kuy sëy te yàlla tax di sëyal sa njaboot est-ce que di nga def ñaawteef yooyu pour séparer nit ki ak famille wam pour séparer nit ki ak li mu bëgg ak li fi mu bokk parce que nit ku baax defe naa boo ñëwee da nga war a yor jukki puso rek ngay ñaw waaye boo bëggee yor lañ set di séparer di tàqale loolu aussi day séparer famille te tôt ou tard nag da nga koy gis dafay yàgg rek mais da nga koy gis li nga wax dëgg la maa ngi ñëw ci sama nene tuuti bi lu mu wax am na benn émission bi ma déglu woon yàgg na ñu ne kooku moo kee ndeyam a dëkkoon mu takk jabar ji génnee ko dem utali ko appartement moo doon fayal xale yi école moo doon fayal seen yaay appartement bi mu dem ba loolu yëpp defatu ko
ba ñu dàq xale yi mu dem ba ay jamono mu feebar ku góor ki feebar ku jigéen ki yóbbu ko hôpital mu sonn torop muy jooy sama xol baa ngi lakk sama xol baa ngi lakk sama xol baa ngi lakk benn paatam mu ngi ñëwoon foofu am fa malaat mu ne waaw kii di jooy sama xol baa ngi lakk lan la mu dem nag mu fekk si paa bi jóg dem fekk ko foofu au médecin ñëw fekk ko foofu mu ne woo leen ma sama yaay sama xol baa ngi lakk woo leen ma sama yaay paa bi na ko lan nga def sa yaay foofu la ko laaj lan nga def sa yaay nga tuub mu daal di expliquer paa bi comme nu ma leen expliquer nii ñu ne nañ woo yaay ji mais balaa yaay ji egsi ku góor ki gaañu na jabar ji daa daw génn dem yoonam jour boobu maa ngi koy déglu jour vendredi la xam nga loolu rek war nañee ñëpp ku am sa mbokk jàppal sa mbokk jabar bu mu tax nga tàggale ak sa mbokk jabar bu mu tax nga tàggale ak say rakk ak say famille mais boo xoolee ba xool loolu dafa bari fii ci suñu société dafa bari torop bari na torop ku bëgg nag jur lu baax walla am lu baax da ngay séyee lu baax mais boo nee nu ma neex laay séyee wari ne laam walla nu ma neex laay doxee bu résultat ba ñëw nga wéetu bul mer rek loolu kese la dëgg la de indi nga lu am solo macha allah parce que li Ndiaye wax rek moo si nekk am na yoo xam ne naturelul waa allo ñu jël ki si ligne bi allo oui na ngeen def ñooy fi rek maman noo tudd la Adja Fatou dafa xam ne maa xam ci Adi Diayo noo tudd may def seere ci Ouleye Ndiaye Adja Ouleye Ndiaye mu ngi lay dégg responsable politique ñu responsable politique bu baax bu yaatu dëgg la bu yëpp doomu aadama bu ñuy wax APR Ouakam moom moo tax ñu wax APR Ouakam responsable la boo xamante buñ ko woowee ci kaw luñ ko wax mu ñëw wax ko wax ko militant yi luñ ko jox mu ñëw séddale ko dëgg la dencu dara dëgg la wallahi azim yàlla rek laa koy seere yàlla moo tax may wax ndax jamono ji ñu nekk nii ku ñu wax na nga wax te yàlla tax te yàlla moo tax ñu wax ku jublu ku jàppale APR boo déggee ñu wax APR Ouakam loolu moo tax ñu wax APR Ouakam dëgg la dégg nga maa ngi lay dégg kon nag loolu buñ ko booree il faut man damay ñëw témoin bu ma doon ram sax damay ñëw témoin ko ndax lépp dara bàyyi kenn bu ñuy wax APR Ouakam Ouleye Ndiaye moo tax ñu wax am APR Ouakam buñ ko joxee day sëggal ba mu jeex tag ba moom féppam day ñàkk du am dara wóor na yàlla mu war nañ ci bi dëgg la mu ne du sàmba àllaar wuute taxaar def ci boppam te fii pour sa politique bu nekk gis nañ ko fii dëgg la de kon nag dañoo bëgg Macky Sall xam ne bu amee responsable Ouleye Ndiaye mooy responsable Ouakam lu mu mën a téye Ouleye Ndiaye nag ko téye moom ba tànk nag la ñu bëgg mu tëkkee ko bu foofu boo xam ne Ouakam lañ koy xam du ko tiitaroo bu ko defee wallaahi lu mu bëgg Ouakam da koy am ñi ngi leen di dégg wallaahi ñu ngi noonu Ouleye Ndiaye ku mu yëkkati guddi nga jóg ku mu yëkkati bëccëg nga jóg ku mu yëkkati naaj nga jóg nit bu feebaroon sax ne Ouleye Ndiaye woote borom day xuus ci feebaram ñu fekk si ko kon dem bi ñu indi méngoo na ak li ngeen di wax kon parce que Samba Allaar la ñu indi te xam naa li nga fi wax moom ute naag jërëjëf waaw loolu laa koy témoin daal nit ku baax daal ñu noonu Ouleye Ndiaye mooy nit ku baax daal mooy gor macha allah wuute ba taxaan def si boppam macha allah am na ñoo xam ne bu ñu dañuy def seen bopp nañ ma def nangam or que ba noonu da ngay liggéey ba ki ngay liggéeyal xam ne yow liggéey nga ko dëgg la li ñu ko liggéeyal mu jox la li nga war a am ñun nag ñun dañoo topp ci ginnaaw saa yu ñu woñ nga man ma daade mun naa koy mun naa wax ne sama taal moo ko mag waaye saa yu may sëtee damay jóg ndax damaa am lu ma gis ci moom moo tax macha allah waaw nit ku jub la maman ñi ngi rafetlu wallaahi ma nekk li nga wax rafet na ñu ngi koy jërëjëf waay baax a baax merci beaucoup maman jërëjëf kontaan nañ torop ci Ouakam yéene nga ko de maman sa yóbbante yegg na sa yóbbante yegg na télé la nekk jërëjëf maman merci beaucoup
donc Ouleye ki yéene na la parce que nee na nañ la def ministre Wakaam ndax ñu am benn ministre bopp inshallah yàlla mën na la ëpp loolu yàlla mën na ko waaw mën na ko billaay ñoom ñoo dugg ki njëkk a dugg ni muy Jeewo Sow kooku lu mu wax dëgg la ci politique la ñu xamante bi ñuy xamante ci politique boobu Macky faloogul ñu ngi toog nii ñuy waxtaan man maa doon wax ci jigéen ñi muy laajte kii fan la dëkk ku mu toogal la ne xamoo kii fii la dëkk bi may ñibbi ñu àndandoo sama kër ñu toog fa jour boo fan lañ nekk ba guddi noonu sama xaritoo ak moom ñëwee te yàqu ci dara jóge naa fi dem ba seen dëkk mariaasu doomu magam kon nga war a xam ne baax rek moo am solo waaw dëgg la lépp lu ñuy wax ci man ci ñoom la ñu nekkul ci man ñoom ñoo ma gën a baax maire bi fi jóge nag kooku sama yaay booy la Abi Diawara sama yaay booy la day bëgg a xeex ngir man mu bëgg a xuloo ngir man bëggul sax nit wax ma dara loo xam ne métti na ma wala dama koy déggaat déedéet dafa ma bëgg te yàlla tax te mag la bu ma ko woowul sax da ngay gis maire bi day ñëw kon nag maa ngi koy ñaanal yàlla moom tamit yal na ko yàlla bàyyi fii ba ñu koy weer ñu koy weri loolu rek laa koy ñaanal amin kontaan nañ bu baax wax dëgg yàlla si ñi nga xam ne ñoo fi dugg di joxe ay seede yëpp ak dugg si témoignage yeeg thème bi donc tey Ndiaye ñu balaa ñuy continuer rek ñu am benn annonce bu ñuy def en tant que suñu nawle jigéen boo xam ne lu metti da ko dal donc mu tudd Ma Ami Fall Ma Ami Fall nekk jigéen boo xam ne maanaam ci annonce bi niñ ko waxee dafa nekkoon koo xam ne dafa nekkoon en état période boobu mu ñàkkoon compte Wave am donc bi mu ko ñàkkee dem di ñu woo ko léegi naa dañ ko doon jox ay rendez-vous à chaque fois parce que mënoo ñàkk compte bi ci saase rek ñu delloo la ko donc jour bi ñu ko woowee daal wax ko ne ko da nga war a ñëw def sa signature pour ñu delloo la ko donc bi mu demee pour defi ji signature bi keroog lañ ko mujjee gis ba fi ñu toll nii te mu nekk koo xam ne dafa wasin bàyyi fi te ku ne xam na ne doom ni mu mel ci ndeyam liir bu tooy xepp nga bàyyi ko ginnaaw mu war a nàmp dafa metti ci loo xamante ne jamono bi kenn xamul tey fan la nekk kenn xamul ci yan loxo la nekk ñuy ñaan yàlla suñu borom képp koo xamante ne gis nga ko Ma Ami Fall moomu photo ma ngi ci écran bi ñu xool ko bu baax ku ko gis rek woote 76 581 29 96 76 581 29 96 Baye Lahat la tudd Baye Lahat Fall boo ko jotee moom incha allah bu fekkente ne feeñ na boo ko woowee fu mu mun a nekk dina ko jël si ñuy ñaan nag képp koo xamante ne dégg nga annonce bii rek nga bàyyi ci xel jàppale ko en tant que jigéen yaay bu bàyyi doomam ginnaaw metti na trop parce que jamono bi nag fi mu toll dafa toj da ngay jékki doo gis nit ñi te doo comprendre yàlla mi nit nag yàlla na ko nit Ma Ami Fall yàlla na la yàlla nit ba nga delluwaat ci sa njaboot googu Ma Ami Fall képp ku xam ne gis na ko rek ma répété waat numéro bi 76 581 29 96 di nga jot Baye Lahat Fall incha allah dina jokkoo ak yow pour mën a récupérer Ma Ami Fall donc ñu ngi koy wax dëgg yàlla métitlu bu baax yàlla na ko yàlla nit ñu ngi koy ñaanal yàlla yal na ko yàlla niit bu ko yàlla niitee na fekk dara jotu ko dafa ñëw ak bakkanam ak tànkam ak léppam xam nga tey nga jur sa liir ba pare yor say doom nga jékki-jékki ñu ne la kaay signé nga dem ñëwaatuloo kooku coobareem téyewu ko foofu kon nag ñu ngi ñaan yàlla suñu borom yal na ko yàlla niit loolu la ñuy ñaan amin yaa rabbi temps Ouleye li nga si indi rafet na Ndiaye waa ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla nit
fi mu nekk yàlla na ko yàlla nii feeñal ko parce que vraiment instant bi ay mbokkam jaaxle nañ jaaxle nañ trop sax segam xale bu réeree rek depuis mercredi ba léegi waaw franchement depuis mercredi la vraiment nañ ko ñaanal ñi mën a ñaan nañ ñaan ñu ñaan tamit képp ku ko gis rek numéro bi ñu joxe noonu nga woote ci nga jàpp si rek te yàlla tax mu delluwaat si ay mbokkam dafa bàyyi doom bu ndaw dafa bàyyi bébé bu ndaw te vraiment metti na daal metti na doy na war trop donc ñu reveniraat ci thème bi rek comme niñ ko doon defee à chaque fois léegi heure bi dab nañu sax parce que 1h jot na waaw luñ ci dolli rek ay tàggatoo lay doon mais pour wax ni rek du yem fii sax parce que thème bi dañuy faral buñ ko indee lundi ajjuma incha allah dañ ci toog nag plateau ak oustaz des fois muy wax moom li nga xam ne loolu la diine wax si loolu xamal si nit ñi seen diine lu am solo la à chaque fois noonu lañ koy doxalee donc comme heure bi nag daf ñoo dab 1h jot na ñuy jox sama maman Oulay kontaan ci yow bu baax parce que sa teewaay fi am na solo trop parce que nit ki dañu indi thème mu méngoog borom thème bi li ngay def ci dëkk bi nit ñi di ko woote di ko wax te nga tàmbalee ko ci sa bopp say mbokk bopp njëkk a woote say xarit tegu si kon mën naa ne mate nga liñ doon def ci thème daal donc ñu lay jox nga nuyoo tàggatoo ba beneen yoon incha allah. kon nag maa ngi tàggoo di gërëmaat sama leader bu yaru bi du wax du xuloo du xasse liggéeyam rek la toppatoo kon nag maa ngi koy ñaanal yàlla sàll ngaari yal na la yàlla lafal cat amiin yaa rabbi yàlla lafal la ak ay noon ba fi nga bëgg a jëmee réew mi nga eggali ko ak sa sago parce que yaay suñu leader tey yaay suñu leader ëllëg même boo bëggul poser deuxième quinquennat ñun ñoo la forcé ñoo bëgg nga ñëw nga posé waat ñun ñoo la forcé waaw parce que yaa ñu ko jaral man nee naa bés boo bàyyee politique mooy bàyyi naa politique tant que yaa ngi ci maa ngi ci kon nag ñu ngi lay ñaanal yàlla ba yàlla gën la dëgëral li nga sumb ci àdduna bi nga mun koo eggali ba deuxième quinquennat bi ñu mun koo gañe ñu mun koo féetee kon nag jërë ngeen jëf. amiin yaa rabbi waaw Oulay moom ñaanal nga sa président am nga si droit nag ma ne ko am nga si droit nag ku yàgg si njaw daal di njaw te ku nekk aussi ragal péete day xañ a wërsëg ndax it ku ne xam na la ak APR wax dëgg yàlla bañ nañ ko ba Oulay Ndiaye APR lañ lay oowee donc wax dëgg yàlla sa diggante ak président Macky Sall ñëpp xam nañ ko waaw ñuy rafetlu bu baax nag sa teewaay te xam ne li ngay wax fii dem na daal dégg nañ say message gis nañ la gars yi dinañ kontaan si yow bu soobee yàlla donc ñuy joxe Ndiaye xam naa ni ñi lay woo ñoom dinañ insister ba sonn waaw parce que ligne bi moo demee noonu su kenn di wootee xam nga da ngay keneen ki day xaar balaa muy jot dafay xat daal loolu la ñi ngi insister bay woote ci téléphone am sax pour wan que ne ñi ngi bëgg a dugg mais mënuñu dugg mais yoon yemul ci benn parce que yéene bi rek doy na sëg waaw ku nekk xam na ne fii boo fi toogee tey am nga ay mbokk am nga ay nit yoo xam ne apprécier nañ la mun nañ la woote témoigner ci yow lu rafet mais des fois problème technique bi nag dañ koy nangu ndax la kii bi machine la moo tax donc ñu nangu loolu bàyyi la nga tàggatoo ba beneen yoon dinaa gërëm sama ministre waa baax na ak yeggaleel balaa Ndiaye di jël yow loo def rek noonu maa ngi gërëm sama ministre Fatou Diané moom mi nga xam ne moo ma jël ci cabinet def ma chargé mission macha allah te wakaam mësuñu ko am moom moo ma jël dugal ma foofu kon nag jërëjëf may gërëm tamit Ndeye Sali Dieng mi nga xam ne moom moo jiite jigéen ñi mooy responsable des femmes moom tam nuyu naa ko par passage waa rafet na may nuyu kenn ko xam ne kenn la ci man muy Ablaye Thiam ñu koy wax Thiam Endo donc di sama xarit di sama lépp macha allah di ko ñaanal yàlla may ko wér gudd fan mu delluwaat ci ay itteem muy nit ku baax ma koy ñaanal yàlla na ko yàlla gën a jox doole yokk ko ba mu yëg ko waaw di la bàyyi nga tàggatoo Ndiaye te wax ne waxtu wi dañu dab voilà
sànq nag bi may tàmbali waroon naa nuyu Tata Maymuna Tata Nga xel day Maymuna fatu. waaw ndax xel dafay fatu tey bu ma toogee fii Tata Maymuna si moo tax ma toog fii vraiment mu nekk nit ku baax nit ku yéene ñëpp vraiment parce que bu ma yéenewul woon du ma booleeg njuufa ba ma war a mën a ñëw toog fii nii si plateau bi di wax am yaakaar ci yow. voilà ba pare dafa am yaakaar ci man te xel dafay fattu Tata Maymuna si maa ngi lay ñaanal yàlla may la gudd fan ak wér gu yaram amiin yaa rabbi. waaw di la ñaanal lépp loo bëgg ci sa àdduna ak sa njaboot yàlla na lu ko yàlla defal ci Amiin barke yaa Seydina amiin, Muhammad chapeau à toi à part loolu maa ngi nuyu samay waajur di nuyu sama yaay di nuyu ñëpp ñi nga xamante ni dañ maa bëgg te yàlla tax te dara taxul vraiment dañ ma jàpp bëgg ma te yàlla tax sama salon laa yore di liggéey ma am sama ay nit ñu bëgg ma lool macha allah yàlla di ma dimbali ci sama liggéey te di ma suturaal maa ngi ñaanal ñëpp maa ngi ñaan ñu bàyyiwuma kenn ku lim da ngay juum mais sama yaay moom wax dëgg yàlla moom duma ko maanaam lépp lu ma bëgg a wax ci moom sax du doy vraiment mais maa ngi koy ñaanal moom gudd fan ak sama papa maa ngi leen di ñaanal gudd fan di nuyu samay sœur di nuyu samay frère sama grande sœur bi nekk France maa ngi nuyu ñëpp daal maa ngi nuyu ñëpp ñi ngi lay fay yow tamit ngay xale boo xamante ne rek comme nu ma la koy waxee rek ku la xool macha allah xam ne ku yaru nga te ku am jom nga parce que li tax Maymuna taamu la teg la fii c'est pas pour rien donc ñu lay ñaanal yow ci li ngay yëngatu muy salon bi ngay def yaa xam loo ci bëgg yàlla na la ko suñu borom fulal yokkal la ko ba nga yëg ko ndax it tamit mënoon na la wax tamit nga gàntu dëgg la waaw mais vraiment amuñu sa fay defe naa yaa ma jiitu sax ci tali bi donc kon loolu Pastef la ak yëg-yëg la donc ñuy kontaan bu baax ci loolu di kontaan nag sama benn rakk boo xam ne xam nga rek télévision moo ma solal li dagg ka ne ma yóbbu ko télé muy maam Khady Ngom di doom ci mère Maguette Diop ak papa Cheikh Ngom sama papa maam Khady maa ngi lay ñaanal yàlla suñu borom lépp loo bëgg yaa ko xam yàlla na la ko suñu borom defal ndax it tamit macha allah Ngom solal nga sa mag yëpp ma ne ko solal nga sa mag yëpp ñu lay ñaanal yàlla rek yàlla may la borom kër bu la àttan yàlla teg ci yow loxo loo bëgg rek yaa ko xam yàlla na la ko yàlla may maam Khady Ngom kontaan naa trop ci yow macha allah Ngom Déthié donc ñuy nuyu suñu DG di kontaan ci moom bu baax di ko ñaanal yàlla télé bi fépp fu mu bëgg àgg rek yàlla na ko fa yàlla àggale donc nee naa bu fa yeggee ñun ñi fi nekk ñu yegg fa ci jaam ak salaam di nuyu ñëpp daal di ziyaare waat di joxe dig daje beneen émission non beneen thème bi dañ koy suivre vendredi ak oustaz ak beneen invité si nous dans nous incha allah merci beaucoup ba ajuma ak jàmm merci beaucoup. incha allah